moo tax nee na ñu ngi ñaan suñu borom mu boole ñu ci njabootam bi nga xam ne ñoom day dinañu gañe am koom ci xéewalu gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku mooy jëmmi yërmandi ci yàlla yónni ci ñun ñu ngi dugg weeru gàmm bu ñu ne gàmm nag xel yëpp daj yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy weer wi mu gane si woon jamono te moom ganeteem fii ci àddina xéewal la ci ñun donte dëddoom àddina sax xéewal la ci ñun loolu la wax nee na xayaatee xayrun lakum wa mamaatee xayrun lakum Seydina Muhammad nee na sama dikki day xéewal la ci yéen aw yiw rek la waaye sama demit bu leen ko jooy xéewal la ci yéen moo tax ilaa yawmina haada am nañu yëgul ne yonent bi deen am ñoo xam ne ba tey yëguñ ne yonent bi dem na parce que lam mën ca biiram tey la ko gën a mën waaw moo tax ñoom du ñu soppi seen jikko du ñu soppi seen toogaay ñi gëmoon na yonent bi nag benn jëmm la comme jëmm yëpp bu yàlla yónni mu am xam-xam dox na mission jeex na génn na àddina dem na ñooñu bi leen yonent bi wanee ginnaaw soppi nañ seen jikko topp jamono waaye ñi gëm na yonent bi du jeex moog jamono ba jamono jeex mu continuer ba àllaaxira te amul fu mu yem ñooñu de yëguñ ne yonent bi dem na loolu la ñu alquran di wax ni wa fi anfusikum afala tubsiruun su ko defee nee na mooy tax nag bés boobu mu gane woon jamono wala weer woowu mu gane woon jamono su ñëwee rek ñu beesalaat cofeel yi gën a góorgóorlu wat ci yitte ja ñu ne woon ci moom nee na daal li wër mooy ab jullit dafa war a bég dafa war a kontaan dafa war a sigiréwu ci dikku yonent yàlla Muhammad ci kaw suuf ndax mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal li ñu yàlla jox nee na ñàkk bég ci dikku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk kontaan ci ganek Seydina Muhammad fii ci jamono nee na dafay tegtale na yow seytaane mooy sa kilifa ñu ne lu tax lool mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne anna seytaana ranna rannatan azimatan yawma turidahu min aljanna wa yawma nazalat alfatiha wa yawma wulida annabi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad nee na seytaane jooy na ñetti yoon moom Iblis ngir déception bu mu am ngir métit nee na bi njëkk ci ay jooyam mooy keroog bi ñu ko dàqee ci aljanna loolu lim lay jàngal mooy seytaane ku faible la ci ñun la am doole nii rek ñu gis ne dafa am doole parce que dañ ko ragal mais seytaane ku doyadi la ku faible la te ku dëgër tuuti rek du la mënal dara waaye boo yoñ daxee nag nanguwoo déglu yonent bi wala seytaane fekk massacré la waaye seytaane du ko am solo ku faible la ku doyadi la ku neex a maîtriser la waaye foog yonent bi yàlla inna kayda seytaana kaana daifa yàlla nee na seytaane ki pexeem lu faible la lu doyadi la lu néew la waaye ci kan ci ki nga xam ne am na force ci ki nga xam ne yonent moo ko yar su ma ne moo ko yar jubluwuma ci rek ka toogoon ci keppaaram ila yawmina haada ku yonent bi yar ka mu yar ba yegsi ci yow yonent bi moo la yar sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane keroog bi ñu ko dàqee ci aljanna jooy na loolu da lay wan ne moom bakkanam daf koo yitteel nee na ñaareelu jooyam mooy keroog bi ñu wàccee fatihatul kitab bii nuy jàng keroog bi mu wàccee Iblis dafa yuuxu ne lu bëri ci liggéeyam dana yàqu ndax li fatiha di def cib jaam ku ko xamoon da ngay taxoo fatiha lu ko gën a rëy amul ci àddina ñi xam fatiha ñëpp di ko liggéey xam nañ ne fatihatul kitab dara melul ni moo tax bi mu wàccee Iblis dafa tiit keroog dafa jooy parce que xam na ne mooy sauver xeet bi moo tax war nga laaj sa bopp lu tax sa julli juróom yëpp ñu jox la fatiha te joxuñu la benn saar ñaari yoon ñetti yoon fatiha rek la ñu la wax nga di ko répété ay yoon te bi ñu ko wàccee Iblis dafa yuuxu daw parce que arrangé wu ko kon jullit bi war na xamaat fatiha mooy lan yeneen ne rek keroog bi fatiha wàccee Iblis jooy na ko jooy yu metti xaacul nee na ñetteelu jooyam mooy keroog bi ma gënee jamono keroog bi yonent juddoo nee na sama liggéey yàqu na jëmm jiinoo wàcce fu ma yàq téeméer bu ñëwee defar ko junni bu ma
bu ma naroon na yàq junni bu fa jaaree du ma yàq sax lu ma diis ndax mbaaxam ndax dayoom ci xam-xam ndax jikkoom yu rafet ngir li mu mën a tarxiisal ci ay xeet mu ne bu yonent bi ñëwee yàq lépp boole ci li ko yàlla di may ci don mu koy ram yowmal qiyaam kenn du xam nu mu toll ak fii ci àddina moo tax nee na dikku yonent bi neexul woon iblis bi mu ganee jamono iblis daf ko jooy mu ne kon nag ku dikk ak yonent bi neexul wala amuloo ci benn mbégte dañu naan la seytaane sa kilifa parce que seytaane rek moo d'accordul woon ci dikku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nee na kon daal ñun nañu yëg ni weer wu yonent ganee àddina wala bés ba yonent ganee àddina ñun bésu mbégte la ci ñun bésu xéewal la bésu sant yàlla la bésu wane sa mbégte la ak sa bànneex nee na parce que nag yàlla defalul doomu aadama xéewal bu ëpp mu yónnee ñu sayyidina Muhammad beneen xéewal moo fi lim rek ay desit la moo tax nee na su ñëwee nag di des mooy ñu def yitte bu ñu doon def benn nañu def fukk bu ñu doon def fukk def téeméer ci tasaare njàngale diine yonent bi na daj ci àddina ñu xam kan mooy yëntu yàlla Muhammad nee na aka neexoon tey heure bii ñu bale mbedd yépp ba mu set peinture garab yi defaraat tali yi takk lamp yi àddina di leer ku nekk di laajte lu xew ñu ne juddu ki gën ci li yàlla bi sidna Muhammad ki civilisé monde bi ki civilisé doomu aadama ki tax doomu aadama am liberté ki tinki nit ci ay xelam ki foqati nit ci loxo seytaane ki foqati nit ci bànneex foqati ko ci àddina delloo ko boroomam kooku heure bu ñëwee àddina yépp war na yëg ne sang ba ñëwaat na mais malheureusement xamuñu ko te jéemuñu ko sax waaye daal yitte bi gën a rëy mooy bu yëgsee ñu war a tasaare jàngale yonent bi fépp ci àddina gis nga ñi ni tasaare seen jàngale ci àddina di ko def ci internet di ko forcer nit ñi di ko dugal ci éducation yi di ko dugal fu ne ci système yi waxunu azakaay benn xaraf bu yonent bi wax waxuma benn jàngale duñu sax ay nit yu jub dañu jubani ba jéggi dayam te seen jàngale la ñuy jàngal nit ñi mu ne fa kay fa jàngale yonent bi lu tax duñu ko tasaare ci àddina parce que moo defar àddina te moo jub te moom la yàlla joxuñ nag seppi ko ci ñépp ne mbooleem jikko yi muy yéene woon ci doomu aadama yonent matal la moo tax nee na bu weer wi tëg yëg li yitte jaam ñi mooy na nga yokk sa yitte pour tasaare njàngaleem diine fu ne ci àddina sa kem kàttan nag yaa xam noo ko mëne nee na beneen bi ci des mooy nga défendre pas-pasu yonent sallallahu alayhi wa sallam daa'if juhudukum fi nashri al-ilm wa difaa'i an aqidati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga défendre pas-pasam yonent lan la woote woon lan la yonent doon woote nee na loolu dafa war a fës ci anniversaire am bii nuy def nee na nga xamal nit ñi lan la yonent doon woote hudan wa rahmatan lil alamin moom la yàlla jox njub moom la yàlla jox leer moom la yàlla jox yërmande nee na pour mbindeef yëpp xataa bàyyi ma yi sax ci la ñu bokk pas-pas bi mu amoon itam ci ñu kennal yàlla pas-pas boobule ñu di ko défendre te dàq lépp luy xërëb lépp luy bokkaale lépp luy naafeq nee na loolu mooy soloy samp lu mel ni gàmm di jàngal nit ñi pas-pasu yeneen lan la woon fan la fekkoon nit ñi ñuy jaamu nit fekk nit ñi ñuy jaamu xeer mu buddi leen ca wax leen nañu kennal yàlla comme ñoom dañu daan kennal ay xeer ak nit mu jëlee leen te ñu kennal yàlla nee na pas-pas boobu moo war a sax ci àddina nee na loolu la jullit bi war a défendre su ko defee nee na loolu moo lay tegtal ne kon nag woote gàmmu aayul waaye soo wootee nit ñi loo leen di wax nee na foofu rek la problème bi nekk waaye nee na weete gàmmu daal lu baax la parce que sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajale nit ñi ñu toog nga fàttali leen jàngaleem ku ne xam ne ne loolu njëriñ la dajale nit ñi ñu toog nga fàttali leen pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko yàlla yónni pour ñu war ci tënku nee na loolu li muy def ci xolub jullit ku ko xamoon doo ko yemale sax at ba at weer wu ne bés bu nekk yaa nga ca nekk officiellement nag su at ma dellusee
ñu beral ko bésu boppam nag nee na loolu ku ko yeyoo ci àddina yonent moo la ko gën a yeyoo te bu ñu ko defalul yonent danañ ko defal ku ko yées te kenn du ko tindi nee na kon nag ñi ñuy wutal bés yonent at lañ ko war a wutal nee na bu amoon lu ëpp at ñu wutal ko sax parce que ñi ñu fi wutal bés matuñu sax bés ba bu ñu fenul toog waxtaane leen rek ñu jeex ci benn bés bu dee raxuñ ca dara buñ ca raxee nag mën nga ko waxtaane atu yàlla du jeex waaye nee na yonent xajul ci at nee na moo résumé dundu yonent yépp nee na moo tax borom bi da doon wax ni danaa la faral di nettalil xissa yonent yi fi jaaroon yow yonent nee na kon nettali googu ma lay nettalil ñi fi jaaroon dafay dëgëral sa ngëm mbokk yi wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma